Anaconda maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar bu wér-wér. ci loo nekk. sant alhamdulilah maa ngi déglu sama grand yi rek. passé nga jógee ci ndam lu rëy si diggante ak Réparé numéro 2. combat loo ma ciy wax. waaw combat di wax alhamdulilah rek yàlla ñu suturaal may ñu ndam champion la ndaanaan la waaw mais yàlla ñu suturaal rek may ñu ndam si kawam. xeetu bëre moo jaaxal gars yi. xeetu bëre waaw ñu dañoo fooyee lamb wax dëgg yàlla yaroo si keppaaru Sonatel Pam Mor Lo. père nekk sa poste moom mu bëri laal la ko. gis nga lu may daj ko Sëñ Tuubaa Mbàkke. nga daan ko jël bu rëy yàggul daal ñu gis tamit nga jëlaat beneen ndaanaan muy caatu ngéwél la ma dugal caatu ngéwél. caatu ngéwél suñu yoonu lamb lañ nekk nii rek. waaw mu si tombé nii rek quoi. gëm la ba waaw. xam nga ko. waaw xam nañ ko bu baax waaw. boo daan def Sëñ Tuubaa maa liggéey sa fu waaw man caatu ngéwél moo nar a bàyyi xel mun naa teg sama ngeen parce que man sama bët fi ma ko teg la waaw. nag ay ndaanaan ay ndaanaan. waaw yàgg naa bëre ay champion ay waaw ndaanaan mais jommales bi la dayal nii waaw. sa diggante ak moom. waaw di woo waa parcelle ñu ñëw jàpp si rek di wax ku si mel ni xam nga man sax waa Liberté 4 ak waa Grand Yoff ak parcelle daal ñëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si parce que combat bi soxla nañ ci loolu da bëgg ñu ñëw dooleel ñu bàyyi bu baax a baax waaw yàlla may ñu ndam si kawam incha allah waaw. sa diggante ak waa parcelle lan la. waa parcelle la ñoo am yaakaar ci man rek ñoom deseluñ ma dara xanaa di leen gën a woo di leen soññ rek man maa leen desel parce que ndeysaan yaakaar dafa fort di wax yàlla bu yàlla tas yaakaar waaw dañ ma seedaan ba par quoi ñoom dañ ma seedaan xam ne yow ba léegi liy nelaw si yow ba léegi yeewoo. bilaay parce que dayegu waag bëre kat dëgg jinne comme man jommales waaw caatu ngi wal na gaay nee na mooy loolu jinne la waaw kon nañ xaar loolu bëre bu neex foofu incha allah rek naa si yow. waaw fii la rawee jaarama